Yoff sunu Grand Yoff fépp génn ay champion Grand Yoff génn ku ci mel ni carrière ku ci mel ni double moteur ku ci mel ni Zarko ku ci mel ni tamit seen waa Grand Yoff génn dooleel ko tey ak ñeneen tey kontaan nañu fi sa Serigne Ndiaye dina kontaan na ci waa Grand Yoff gépp kontaan na ci ñëpp mi ngi leen di nuyu di leen gërëm waaye mbër tey day li ñu fi andi mooy li dajale presse mooy le 12 nga jëm fële sa arène nationale tey war faa laale war faa jongante lan ngay wax sa adversaire mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw di wax onze billah bismillah ina wala yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba ginnaaw ma sant yàlla julli jënd bi sant sama ñaari waajur di sant waa Grand Yoff gépp son set bee maa leen di sant ma limee rek damay jooy aw ma seen fay maa leen di sant ñoom ñëpp kulukum di sant sama waa koñ waa Badiane aw ma seen fay maa leen di sant bu baax a baax a baax gis naa ni ma taxaw maa leen di sant bu baax di bëggee gaa yëpp di nuyu sama waa dëkk encore une fois waa Mekhay Lambaay maa leen nuyu bu baax a baax ay see jàmm bi aw ma seen fay maa leen nuyu bu baax di leen. ñu ñëw foofu mbër. mais tey lan nga yëg muy sa première fois open press mel nii lan nga yëg. waaw kontaan rek kontaan bari Serigne Touba ndax dama xew la geesu gis ñi nga xam ne ñoom laa foogoon noonu fii ci koñ bi bari Serigne Touba man fii laa foowee tout pare kër Pa Paul gii fi laa foowee sama lépp fi laa ko defee Badiane fii bari Serigne Touba Mbaye aw ma seen fay maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant mbëri fi teew yëpp su ma limee rek damay juum duul moteur maa ngi koy ziare bu baax kooku du ma ko nekk sax di sant kooku mooy loolu noonu bari Serigne Touba Zarko maa ngi koy sant bu baax a baax carrière mbëru Grand Yoff yëpp maa leen di sant barki alxuraan di sant gaa yëpp. lan ngay wax sa adversaire le 12. kooku aw ma lenn lu may wax ak moom bis bi laa xaar mu jot rek ma dagg jéngi barki Serigne Touba comme na ma doon def incha allah. est-ce que dina yomb. bien sûr li ma liggéey xajul ci kawam barki Serigne Touba man li ma liggéey xam naa ne xajul ci kawam boor bi suuf la rek ñu taaxali ko maa ngi moom barki Serigne Touba. adversaire bi nga am daanaka la de. waaw ndaanan chaque jour ma wax leen ko déglu leen ma leen ndaanan chaque jour ma wax leen ko ndaanan ci ndaa lay naan te pot bu dul maye ndox mënul xam ndaalu fees. nga ne ma ne la ndaanan si ndaa lay naan te pot bu dul maye ndox mënul xam ndaalu fees. loolu dëgg la Serigne Touba Mbacke. kon mën nañu xaar la 12 fi sa Serigne Ndiaye mu ñëw ak beneen facette. waaw lu bees taax laay indi man su nga fas njëlaa tuuru waruma chaque jour ma wax leen ko barke alxuraanu karim su nga fas njëlaa man mbëru penc laa am na loo xamante ni gaañ mooy loolu waruma boor bi suuflee man kooku ma xam na leen tey ma wax leen tey bébé Karbala su ma bëree moom 2 minutes damaa yeb samay supporter déet waay barke Serigne Saliou Mbacke su ma bëree moom 2 minutes damaa yeb samay supporter saison bu lang moo waral ma bëree moom barke Serigne Touba. tey lan ngay wax waa Grand Yoff ndax ñëpp génn nañ. waaw di leen wax ñu waaj samedi soreetul incha allah ñu waaj ñëw ñu mobiliser wu dem ñoom nañ gérer ci kaw rek man comme ni ma ko doon defee incha allah noonu laa koy defee ay minutes laay bëreeg moom barke Serigne Touba Mbacke bilaay walaay man maa bu doole maa gën a féetee xale alxuraanu karim boor bi suuflee rek ma jeexal ko bilaay walaay incha allah. léegi lan ngay wax ñi lay sant ak ñi lay gërëm ñi lay jàppale. waaw di leen woo rek comme si que ni ma leen doon waxee di woo sama waa dëkk waa Mekhay Lambaay aw ma seen fay maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm waa ASC Jambi maa leen sant bu baax di woo bool yi fukki pàkk yeeg ñaar yëpp maa leen di woo par Serigne Touba di woo waa Grand Yoff waa son set b sama mbokku njaago yi maa leen di woo bu baax a baax ci combat bi man ñoo ma yar bar Serigne Touba maa leen di woo bu baax a baax a baax bar Serigne Touba di leen waaw di woo tamit waa Grand Yoff comme na koy waxee ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax Idrame maa ngi koy woo ci combat mu ñëw jàpp ci man soxla ma xaalis ay billet rek laa soxla na ñëw jëndal ñu ay billet rek gars yi dem mafia mooy loolu noonu ba Serigne Touba Ous borom Patersen maa ngi koy woo bu baax a baax doomu yaayu Albouri maa ngi koy woo bu baax ci combat mu ñëw jàpp ci Mor borom Alkayda Ndiaye Ndéla maa ngi koy woo bu baax Zal Diagne Tangoura sama yaay sama xarit du ma taay di ko wax maa ngi koy woo si combat bu baax a baax mu ñëw jàpp Pape Mawar Ngom monsieur le maire Boubacar Camara encore une fois dama koy wax Boubacar Camara dañoo war a ñëw jàppale ñun fi lañ dëkk ñoo bokk benn koñ chaque jour dañ koy woo duñ ko mën a gis bi mooy sama 5e combat monsieur jàpp combat bi dama bëgg mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax man soxlaa ma xaalis comme ni ma koy wax bu dee xaalis damay dem liggéeyi ko ay bee yu booy demee stade rek laa soxlaa ma leneen combat bi nag daa am sama benn jigéen moo koy bëreel muy kan ami bar Serigne Saliou moo waral combat bi moom laa koy bëreel li ma leen di wax rek c'est lu ma satisfaire samay supporters moo waral combat bi saison bi lang na le 27 lay tëj damaa toog début saison bi laa bëre boobu ba léegi bëre waatuma di xaar adversaire ñi ma war a bëreel du kii bar Serigne Touba xam ne instant nii mooy loolu saison bi lang na te fu ma tourné supporters yi di ma woo naa maa ñëwal ana combat yi loolu ma waral ma jël ko mais tel le 12 su arbitre soufflé nañ xam ne du maag moom bar Serigne Saliou jërëjëf noonu la demee jërë ngeen jëf gars yi kontaan nañu